léegi mu ngi ñëw nag ci li nga xam ne mooy gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy dañaa gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy solo ne bi xibaaru yonent bi siiwee ci arab yi ñi ko topp di gën a bari yéefar yi di gën a néew doole Quraysh dañoo daje ci Daaru Nadwata daldi ne danger mu ngi ñëw ci ñun ngóor si ñu ko topp ñu ngi gën a yokku ñun ñoo ngi gën a néew doole nañu toog seet nan la ñuy def ba fexeel ko ndax mu jóg fi loolu mu ngi mel ni ñoom ñu ngi ko fexee ci bés bi nga xam ne Jibril ñëw na ca démb sa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay fexeel génnal dëkk bi nga dem mu daldi waaj ba mu waajee ci guddi gi mu takk li mu yóbbu yépp woo imaamu Ali ne ko tëddal ci sama lal bi bu ëllëgee bu nit ñi xëysee nga jox leen seeni dénkaane man dem na ba mu defee loolu guddi googu mu demee Quraysh ñoom ña ngay dajee di seet nuñ koy def ba ñu dajee Iblis ñëw sol colog waa Najat kaalaw watum nel digg bopp bi dara nekku ci waa Najat noonu lañ daan kaalawoo mu ñëw ñu ne ko kii de xamuñu ko mu ne man maay mag mu jógee ca Najat ci mbooloo mi laa bokk li ngeen di fexe rek moo ma tax a ñëw ñu ne kon magum Najat baax na bokk na ci daje bi Abul Buxtari daldi ne man li ma xam mooy nañ ko tëj ci néeg ba mu dee tëj ko rek yóbbu caabi ji mu xiif mar ba dee ba mu waxee loolu am keneen ku ñëw di fexe magum Najat ne yow ki njëkk wax moom sa pexe mi jubut sàmmi gàtt sax yelloo ko waxuma nag di wax ci mbooloo Hisham ibnu Urwa ibnu Amar dal di wax ne dañuy jël gëlëm takk ko ci dàq gëlëm gi rek bàyyi ko ndax gëlëm bu wëttee boo ko jël si wut du ñëw mukk day dem rek su ko defee mu deey ci àll bi magam Najat ne ko kii làmmiñam wi ni mu boyee waxam ji ni mu setee li muy wax ni mu wóoree su ngeen ko defee loolu doo yëg la mu ànd ak mbooloo ñépp gëm ko mu ànd ak ñoom ñëw xeex leen fii léegi wax leen boog ñu ne Abu Jahl yow kilifa gi waxal mu ne man de sama xalaat mooy giiri Quraysh ba mu des Banu Hashim mën nañu jël Bani Maxzum jël ci Banu Adiyin jël ci Banu Tamim jël ci Banu Umayata ngir gu nekk ñu jël ci waxambaane jox ko jaasi joo xam ne kenn du ko tul daggaakoon la juróom-ñaar yooyu ñu fanaan ko fuglu ci guddi gi bu génnee dem jàkk ji rek ñu jóg cawandoor ko jaasi
mu dee ku ne caw ko jaasi bu dee deretam tasaaroo ci Quraysh yépp xanaa Banu Hashim duñu mën a xeex Quraysh yépp ndax jenn jëmm kon lu fi nekk mooy dee la ñuy laaj ku nekk joxe génn gëlëm wala ñaar la fukki gëlëm ñu dee ko mu jeex magum Najat ne pexe mango yow yaa mën a fexe ñu ne léegi nag gune yi bu leen nelaw de waxambaane yi magum Najat ne leen léegi na seen xol sedd ba ma yàlla bindee ba tey musuma nelaw seytaane du nelaw maa koy fuglu su génnee rek ma ne leen génn na ñu ne kon mbir mi dina yomb problème du ci amati ba ñu toogee ndek yonent bi génn na ñoom ña ngi nelaw mu jàng suratu Yaasin ba yegg si ci fa ghashaynaahum fa hum laa yubsiruun ci ba suuf si sànni leen ko ñu nelaw ba magum Najat nelawaale ca mu daldi jàll moom ànd ak Babacar ñu demee nag ba bët set dëkk bi yépp yeewu di déglu fan lañ ko rey ak fu mu nekk ak ana deret jeeg yooyu gisuñ dara ñu ñëw fekk waxambaane yépp a ngi nelaw ak magum Najat ñu dóor leen ñu jóg ne magum Najat yow góor gu mën a fen nga yow ne nga woon doo nelaw mu ne waajee doy waar rek waaye mësuma nelaw xam naa mbir mu yàlla indi la ay nelaw moom mësuma koo def ñu ne dem na fu mu jaar ñu wër gisuñu ko ñu ne demul ma ngi ci néegam ñëw seen ku sangu ci mbàjj mi ñu ne ma ngi waxambaane yi wër ko jaasi yi Quraysh yépp ñëw ñu ne nañ cawandoor jaasi mu dee duñ xam ku ko rey Ali ne maa ngi leen di dégg waaye damaa gën a sangu rek man ndax yonent bi nee na woon buñ la reyee nga dem aljanna boo deewul nga joxe yóbbante yi te man dem aljanna mu yàkkamti naa moo ma gën a lii mas gën a sangu rek magum Najat dal di ñëw ne lal bi ak sér bi lalam la séram la waaye tëddin wi Ibnu Abi Talib la du moom ñu ne du moom Ali dal di muree ko ne waaw du moom man la léegi nag lan la ñu wax seeni wax mu ne leen man daal kum dénkoon dara boo ñëwee wax nu mu tollu ma jox la loolu daal laa fi nekkee man ya ca des nag juróom-ñaar ñu am jaasi ak fukk yu am jaasi yi ñoom ñëpp xam nañ ma ragaluma ci kenn maa ngi nii man booba fekk yent bi moom dem na ba ci xaaru suur montagne boobu soo génnee Makk jaar ci bëj gànnaar da nga romb benn montagne mu féetale càmmoñ boobu mooy jabalu suur xunta ma ca nekk nag yonent bi ñëw dugg ca xunta ma ba mu ca duggee mook Babacar ñu ngi ànd ak ibnu Fuwayrata mooy seen dabije Amir moo leen di rattal doomi Babacar nag Asmaaw bés bu nekk mu indi leen lekk ci àll bi delluwaat noonu lañ fa nekkee Quraysh jóg nag ne dañ koy wëri dawal seeni fas toppa tànki gëlëmam gi bi ba fii ñu ne fii daal la yem génnul fii ñu ne kon ci pax mi la dugg kuntam xeer wii ci la dugg ci lëm mi la dugg ñu di ko xool ba yàgg Abu Jahl ne mu dugg ci xunt mi jargoñ ji ràbb ko petax mi tàgg fi ba nen fi déedéet dugg fi ne kon nen yi dina daanu toj te kon jargoñ ji linde yi dina dog
fekk ñooñu gannaaw gi lañ ñëw def loolu pour aar ko. Babacar nee na ki doon wax sax ne kenn nekku fi bu sëggoon rek dina gis sama tànk bi, bu xoolan ci suuf rek dina ma gis, waaye ñu téen jàpp petax mi sànni ko mu naaw, xool nen yi, xool jargoñ gi, daal di ne maa bil ghaarimin iram mi xunta kenn nekku ci. Babacar ne ko fen nga. yéen it daal di ko wokk mu noppi, mu dem mu ne kuy nëbbatu du wax, da ngay noppi. mu daal di mu ne dafa mën a fen. ñu daal di dem ba ñibbee nag yeneen bi daal di génn ci xunte mi jaar yoonu Madina. mu ñëw ci benn sàmm bu naan Ummu Ma'bad ak Abu Ma'bad, jëkkër ak jabar. ñu bari nag lool dëkk ci àll ba. mu ñëw fa ca guddi ne leen may leen ma meew. ñu ne duñ la may meew, mayuñu la, soo amee njëg nga jënd, bu amul nga bàyyi. mu ne man yàlla may yónni. ñu ne ko luy sa tegtal? mu ne yàlla daal moo ma yónni. Umu Ma'bad ne loolu yomb na, dal di jàpp benn tëng bu musul am doom ne ko bu la yàlla yónnee ratta ko, bu amee soow rek nga jël, tey dañ xam ne yàlla la yónni. mu ne baax na, dal di jël ñaan ndox. bañ ko joxee ndox mu jàpp, dal di jël gàtt ba ratta ko, balaytan bi fees. Babacar naan, mu rattaat ba mu fees mu naan, rattaat ba mu fees jox leen ne leen ñëw leen, gàtt bi am na soow. ñu ne fu soow mi jógee? mu ne xanaa ci yàlla. ñu ne wax nga dëgg de, yow mi yàlla la yónni. ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. kookoy Abu Ma'bad ak Umu Ma'bad. ba mu fa nekkee nag Quraysh dajee daldi ne kan moo nu koy dabal, ndax jinne ya ko fekkoon ca Naxlata ba gëm ko dañoo gis ne Quraysh ñu ngi jàpp Asmaaw di ko mbugal, di ko caw, naan ko sa baay moo yonent bi fu mu dem xam nga ko, kon dañ lay rey wala nga wax ko. mu ne xaw ma ko, ñu di ko dóor. jinne yi dal di woy nag ca kaw, dal di ne jazallahu rabba naasi xayran muhammad rafiqayni qad xalla xiimata Umu Ma'bad. yal na yàlla fay yiw ñaari góor ñu àndaña, ñu nga ci géttug Umu Ma'bad ga. ñu ne déglu leen, déglu leen, déglu leen, ñépp déglu. jinne ji woyaat loolu, ñu ngi dégg baat bi kenn gisul jëmm ji koy way. Busiri wax na ko, mu ne wa taghannat bi madhil jinn xatta atraba al insu minhu dhaka al ghina. booba la jinne di way ba nit ñi xam li muy wax. ñu ne kon ma nga jëm yoonu Yasriba, ma ngay tollu ca gétt ak Umu Ma'bad. kan moo koy dabi? àndaari wurus, àndaari xaalis, àndaari libaanu Dakar ak i dibaaj, loolu lañ lay fay. am na fa mel ni mbër mu sippi moo xam ne baadoola la yoratu dara, daldi ne ko ndey man xéewal ñëwal na ma, danaa am te dootuma ñàkk. dab ñaari nit rek, man nga xam ne mën naa xeex ak juróom ñaari góor di mbër, dab ñaari nit rek delloo si leen, man am naa duma ñàkkati de. kooku mooy Suraqata ibnu Malik al-Mudliji. mu ne man maa koy dab. ñu ne ko boo ñëwee ñu fay la lii. mu daal di war fasam wu gàtt kawar wa, rëppatal rek, newul jàng rek mu seen leen. Babacar léeg-léeg mu taxaw ci gannaaw yonent bi, léeg-léeg mu dem ci kanamam. mu ne ko waaw looy def nii? mu ne dama seen kuy rëppatal di ñu dab si, te man aw ma solo yow la soxla, mu bëgg nag buy ñëw man mu njëkk a yem ci man, moo tax may féete ci gannaaw léeg-léeg. mu ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla mooy seen aji ñetteel? mu ne xanaa ñu mucc. mu ne demal. dal ne Babacar gëmmal. mu gëmm. mu ne ko xoolal. Babacar xool seen génn géej gu def ay gaal yu bare bari. mu ne gis nga bu ñuy naree la jël rek ñu dugg ci gaal yooyu dem ci géej gi, ñoom amuñu gaal.
loolu yëpp ay kéemtaan la pour ñemeloo Babacar waa ji. Suraqata ñëw ba jublu leen Jibril ñëw ne ko sa borom nee na def na suuf si ci sa loxo loolu neex mu def ko mu ne suuf jàppal ma waa ji suuf si jàpp ko tànki fa suy dugg ci suuf si mënatul génn mu daldi ne Muhammad bàyyi ma mu ne ko su ma la bàyyee da nga ñibbi mu ne ko waaw mu ne suuf bàyyi ko suuf si bàyyi ko mu rëppatal jëmaat ci moom yonent bi ne suuf jàpp ko suuf si daldi dugal tànk yi ci suuf si ba ci eel yi fas wi mu taxaw mënul génn mu ne Muhammad bàyyi ma mu ne su ma la bàyyee da nga wàññeeku mu ne waaw mu bàyyi ko mu bëgg a wàññeeku ba yàgg mu xalaat àndaari wurus àndaari xaalis libaanu zakar ay diibaaj mu ne mukk fokk rek ma rey leen mu rëppatal nag bu baax bëgg bett nag yàlla ba mu bettaatee ni bëreet rek yonent bi ne suuf jàpp ko nag suuf si jàpp ko ba dënnu fas yi daldi tegu ci suuf si lépp dugg nag tànkam yi daldi agsi ci suuf si mu ragal ne moom ay tànk moom it léegi mu dugg ñu ne boobu la yàlla wax naan la in lam yantahi al-insaan bi naasiyatin kaadibatin xaatiya falyad'u naadiyahu sanadahu zabaniya bu fekkee daaytaluwut fii waññeeku danañu jàpp ci càmbargaam dugal ko suuf yóbbu ko àlaxira boole ko malaaka yi zabaniya ñu yóbbu ko safara léegi mu daldi ne Muhammad bàyyi ma mu ne su ma la bàyyee looy def mu ne waxuma dey ma ñibbi bàyyi la waaye danaa ci doxee gëm ne yow yàlla lay yónni loolu de moom ba ma bàyyee danaa ko def mu ne su bàyyi ko fas fi génn fas fi féqu rek daldi génn mu ñëw daldi wàcc sukk ci kanam yonent bi ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah man xam naa ne yàlla lay yónni li nga mën nii nit mënu ko yàlla da laa yónni rek moo tax mu daldi ne man maa ngi ñibbi su ma nee wax Quraysh loolu mu ñibbi seeg loxoy neen yalang ñu ne ko sawaay yow yalang nga de mu ne waa jooju kenn mënulu ko dara yàlla la àndal kenn na mënulu ko dara ñu ne yow it yaakaar nañ ne njabar ga muy njabar nit ñi moom la njabar ba jàppala de mu ne waaw xaw ma jàpp ne maam de waaye kee day moom yàllaa ko yónni Suraqata day moom demul moom loolu la yàlla di wax naan aaya ji ñu ngi ko wàccee ci Abu Sufyan ibnu Harbin Abu Sufyan alal ju bare bari la joxe ci xare Badar dimbale ko gaaña de ndax xam nga Abu Sufyan alalam mosul fekkee fu ñuy xare yonent bi lu muy mu dugal ko ci ak i ngànnaayam ak i góoram ndax waxoon nag dëggam bu fekkee ne Daaru Nadwata abu Bani Hashim ñoo ko yore drapeau bi Banu Hashim ñoo ko yore nandal gan yi ci Zamzam Banu Hashim ko yore ko daayal Kaaba gi Banu Hashim ñoo ko yore yonent gi ñëw Banu Hashim yore ko kon Quraysh lan lay desee moo tax na Abu Sufyaan lu nekk daj na ko ci xare Badr alal ju bare bari la ci joxe yàlla ne inna lazina naka ña nga xam ne kafaru weddi nañ yunfiquuna danañu dundale amwaalahum seen alal li yasaddu ngir ñu fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla waaye fa sa yunfiquuna xaalis nañoo joxe alal ja bu mu jeex su ma takkuunu toppa nekk xasaratan dim réccu alayhim waral leen su ma yuxlabuuna toppa dee fi not leen